séeréeru Aïcha يا شيخنا أحمد تجاني يا عمل يا خير من ورثا نبي ملجانا خليفة نصلي أيه يا بيد يا سود يا حرب ويا حجم فأتوا إلي لأغزل ورد وديني مام خليفة نصلي أيه نونو وين يقوي نونو وين بال نونو عرب ويقنا ngariyo njaabi dam am jang na nun wird tariqa tijaani fa diine l'islam fatu ilayya bi am walil wa anfusikum likay tafuzu bi naylil fathi fil hiini te fatu ngariyo njaabi dam إليه من خليفة الحاج محمد لأغزلهم جنانون ورد ترف طريق شيخ ودين فدين الإسلام بسم الإله جيغام خي أوداي نالإسلام نصبغيت فجيغيس دم نميرن الإسلام سما مروج جمامام خليفة ناس فمن نساكل روجا بكانين خاين ياويل نياليكو نقول كور أدنى فبامادوخ الإسلام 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 أجمير القرآن بينوخ قد لا خليفة يسأل رسول الله يد الفتيو أيون فعل حاج عبد الله يس ديون دندك يلير سافرته ايت بند أدنى فبامادوخ الإسلام أجمير القرآن بينوخ قد لا بزر زمان بعد ما خطبا وافترى ترعرا هنا جمان جلوى قال العبيد الله بافا أحمد خليفة نيس قال العبيد الله بافا سيدي حربي نيس قال العبيد الله بافا باي شيخ تيجان قال خلف دول الله بافا بزير نيس قال العبيد الله قال العبيد الله قال العبيد كولغي محمد ولايكا قال له سيغو تيجان في نيوخين في أخون كابتن الإسلام خليفة نيس برمير رفو غنوم ديكاندير مام خليفة أبندوم نشيخ فوتولير كاغا أدو دمكير اللهم صل على سيدنا محمد وسلم مودي دكتور أحمد خليفة نيس يالنا يالا غودل فنام نلن امين بجاي رسول واو احمد خليفة نيس دينا لوي دكتور احمد مال دينا لوي كو باخ دي بغ يالا دوكو باي امنا غرمال بايام بلاي نيس امنا غرمال يايام بلاي نيس امنا غرمال رسول مغي وانياغي سني لخوي جاكو وصام سني لخوي جاكو سبي خليفة سني لخوي جاكو كباق سبق يالا دوكو باي امنا غرمال يايام بلاي نيس
amana gërëmal Rasulullah amana bis génn kër way juram Maam Xalifa ne daw leen jàppi ko ndax da Ahmed mi njëriñ kese la yow sa maamay Rasulullah ku la way yow jëlee ci way yow ku la xam yow jëlee ci xàmme yow ku la seeti jëlee ci njëkk yaa ko bëgg yaa Rasulullah Ahmed bur yàlla yow ñoo ngi ñaan Seydi Ahmed mi yàlla sàmm ko docteur Ahmed mi yàlla sàmm ko fanam yi tamit yàlla dolli ko ne leen amiin bi jaay Rasulullah. Cheikh Abdoulaye Sow mi ci ñi ma bind ci liste ñi ma war a jox muqaddam ci la bokk xam naa ca gàmmu ko wala ziyaara léegi nag ma jox muqaddamu Khalifa Niass di muqaddamu Cheikh Tidiane ci Siin muy sëñ Moustapha mi nga xam ne incha allahu taala danañ ci tege alaaji Tafsir Moustapha muqaddamu Tijaani waaw léegi nag moom mooy maamu Khady Niass mi sama doom ñu jox ko mu néew mbooloo mi te mën na koo def ci séeréer ndax am na séeréer yoo xam ne dégguñu wolof. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin nu na foog séeréer mi faam noonu fa nuun yekla nuun xamala nuun leer na andoona yee ka miña winirwa kam Afrique kam Sénégal a fadiida ba rokid kam a sinig a fadiida a sinig a roka qeeñ ke a roka foƴole a roka qiiƴ axe a roka fop in siin ndef seereer gonle ina bafit no Seryani rooga xallano ina dak i ñaaƴa ñoowa fo taan we in fo maak we in mbida bo rooga ɓisid Nourou Hidaya bi wasitati Cheikh Ahmed Tijani Sharif Aboul Abbas Ahmed Tijani ta fudwa ñoowa ba rokid mbi Alhaji Abdullah a fudwa ba fadi caamen mbi Aliou Sokhna ta leeralo goxole fop cheikh bi seeɗaɗo fop ɓeyna ciiñof a yokax a ɓaatax o kuugana ino yaawa in xu nanne ina yaawa in xu yoona fina yaawa in ram jëmo feeke a leerna saate fa no hidayatul islamiya a leerna saate fa no rax ke refna o ñak a leerna saate fa a cooɗit ma jëmmo valeur bo kiino kin buga gendit kam saate fa Niass Koumba Abdou o ten ref oxe andoona yee o ten na ñoowa fo in to soxla e tigno kiin a Cheikh al-Mubajjal al-Ma'ruf bi i'anati naasi biduni ibtigaa'i naf'in minhum soxla e dara no kiin o ten a xoyang a cooɗong a xoyong a layong o gata ɓislong o xoyin ta jaaɓiidong mutawaadi kon atala Allahu baqaaka lana لأن بقاءهم لنا رفعة لنا وتقدم لنا ونور لنا وهداية لنا ودخول الجنة لنا الحمد لله بالعالمين كون إن مجد ما فب إن دفوا جوسمان واسين جگم بعدان فبا بديدا نفيستو ميرفو كلفهم فابم إن يوا ساد فلين ما والله ناس الحمد لله بالعالمين فبا بوغاتين ميكي مولا إن سيرر لا يرون إندم كأتول على إن غدوا بها بين واجز ما إن سلبك إن غت نيلك إن تسالك يكونتين تنبو تخدمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفيانغان كوي باتنو ديكرك يام علىنغا كتالينا تن إن إلايو إن سرير إندي ndakwa chin Mam Khalifa ko andona ande ka jangu a sereer a jeg mata donuna in ya ina tayo tatagin ñasen in bin betu ka dedu bes na xaye bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Touba technologie yegg si ngeen fii mooy Touba technologie di yëngu ci njaayum matériel technologie lu xeetoog ay ordinateur portable matériel de bureau ak i accessoire informatique Touba technologie mboolem lu ngeen yittewoo